السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد الحمد لله سبحانه وتعالى والثناء على رسول الله صلى الله عليه وسلم نيابة عن شيخنا أحمد بن محمد تجار رضي الله تعالى عنه. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant ci télé Dakar TV kii waxtaan ak yéen nag mooy seen mbokk Oustaz Moussa Sakho di waxtaan ak yéen ci thème maanaam diine ak islam ci Tamxarit mooy sunu at mu bees ndax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye Madinatu Munawwara ci la ko Seydina Omar daal di def nag ne mooy maanaam tàmbalik hijriya mooy comme tàmbalik atu chrétiens yi ci juddu Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam nun nag suñu at muy hijriya ci la tàmbalee mooy gàddaay Yonent bi ba mu demee Madinatu Munawwara ci bisu Tamxarit moom la ñuy waxtaan nii tey ak lan mooy Tamxarit ak lan la ci lan moo ci rôle jullit ak ba jeunesse islam lan moo ci seen rôle muy góor ak jigéen. wa baadu fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit ñi noo ngi leen di nuyu di leen sargal di leen tatagal di leen ñaanal yàlla ci weer wi nga xam ne mooy weeru muharram nga xam ne weer yi nu xaraamal xeex weer yi tedd yi di ñeenti weer yi di muharram ak sul qaada sul xijja yooyu yëpp di ñeenti weer yoo xam ne dañoo xaraamal ko ci xeex ndax yàlla moo leen xormaal. Dakaar TV moo ñëw tey ak yéen di leen baaxee muharram ci lépp lu ci xew ak lan mooy muharram ak lan lañ ci yoonal ak lan lañ ci xaraamal ak lan la ci yàlla digle. ndax li ko sabab mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu gàddaayee Makka jëm Madinatu Munawwara am ñetti fan ci àll bi ba mu demee ba ca Madinatu Munawwara ci la yàlla barkeel ko maanaam jox ko pouvoir bu rëy boo xamante ni ba mu demee Makkatul Mukarrama pouvoir ba ko yàlla jox ci muharram la woon. dafa fekkoon yahuud yi di woor fukkeelu fan bi mu ñëw ne lii lan la moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gaañu ne ko lii day bis la boo xam ne yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam moom la ci yàlla teraloon ba jox ko ci pouvoir musal ko ci noonu ba gën a màgg ci ñaan gi nga xam ne moom la ñaanoon yàlla musal ko ci musal banu Israël ay mbokkam ñépp yonent yàlla Moussa nag di or bés boobu ci weer bi bu dellusee mooy fukkeelu fanu Tamxarit ni ki suba moo tax yonent yàlla Moussa di ko war moo tax it banu Israël di ko or yonent bi ne leen maa leen gën a yey ci Moussa maanaam ana axaqu bi Moussa minkum dal di ne asumu hadal yow yonent bi dal di commencé nag or bés boobu di ko or chaque année ba mu demee ba mu yàgg nag mu dal di ne maanaam yonent bi da ko doon or ba pare digle ñu koy or mu dem ba mu yàgg mu ne su ma dundoon déwén day danaa or taasooa mu nekk ñaari fan benn yoon ndax ñu wuuteeg banu Israël ndax yonent bi da daan wax ne xaaliful yahud dee leen wuute ak yahud yi ci jëf comme ñoom dañuy or muharram benn boobu ñu nit ñu koy or dañu war a or taasooa boole ko muy ñaari fan ndax nu wuuteeg ñoom ñaari fan yooyu nag moo tax yonent bi waxoon ne taasooa bi bu dellu seewoon danaa ko or far yàlla dogal mu gaañu balaa bis boobu ba mat xam nga kon nasaroon na ko moo tax jullit ñi ñu bëgg ñoom seen bopp ñoom it bu ñu mënee or ñaari fan yi toftale ko dana nekk lu rëy dana nekk lu rafet ba tax na nag asora mooy fukk buñ ne asora bu bés bii mooy taasooa moom la yonent bi nasaroon ne bu déwénee dana ko or suba nag mooy asora nag mooy fukki fan mooy fukk boo déggee ñu ne fukk la arab bu ne al ashir mooy fukk at taasi mooy juróom-ñeent moo tax nag ñu ne baat la boo xamante ni bii ci islam la juddoo moom asura nga xam ne ñi ngi ci na mu bisu fukkeel ba bu ñu lekkee cere yi ba pare taaja boon bi ba ca suba sa loola mooy yawma asura am na nag ay fadail ay ngëneel yu mag ak i daraja yu mag yoo xam ne am na ci asura ni ki suba yoo xam ne nit ñi dañ koy def waaye bisu guddi gii nag moom nit ñi ñu ci bëree bëri dañ ciy def ay taajaboon
di ci def ay yeneen ak yeneen waaye nag li nga xam ne moo dëppoog islam daal bés bii bu ñëwee sa waa kër mën nañoo lekk ba regg rek après buñ paree ñu def ay ñaan guddi gi am na ñaan yu bari yuñ ci war a def ñaan yoo xam ne benn bu ci nekk li muy wecci bari na lool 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 ndax dañ ko sopp yonent bi daf ko digle sopp ko digle ko bokk na ci muy ngay def ay tasbih maanaam guddi gi sax sopp nañu def ci salaatu tasbih ci guddi gi suba sa yoor sopp nañu naafile gi encore ak ñaanu tamxarit gi loolu lépp danañ ko wax ak ziyaara bi nga xamee ne moom la ci nit ñi war a ziyaare borom xam-xam yi ziyaare ci itam jirim yi sarax ci jirim yi raay bopp jirim ak yeneen ak yeneen ak yeneen ila axiri yooyu yëpp dañ koy def ba tax na li nga xam ne nag mooy tamxarit gi nag moom képp kuy julit da nga war a xam niñ koy defee ndax ñu baree bari dañ ciy metitlu rey gin ci rayoon yontu yàlla rey gin ci rayoon Seydina Xuseyn ca Karbala rey gu métti poisonné biñ poisonné woon Xasan tamit ci bés bii la woon mboolem yonent yu baree bari nattu gi ñu amoon ak yonent yi nga xamee ne dañ cee am tamit pouvoir comme ku mel ni yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ak yonent bi ñoom ñëpp ci bés bii la léeg-léeg nag dañu bañ na nit ñi nga xam ne xale yi nga xam ne dañuy génn lu baree bari di gaañante di sàccante di nekk nit ñoo xamante buñ duggee ci kër luñ fa fekk rek jàpp nañ ne dañ ko war a sàcc jël ko yóbbu même bu doon ijbaar sax ñu forcé waa kër gi jël ko yóbbu ko sax danañ ko def te loolu du islam wala nga gis ñoo xam ne ay góor lañ di sol ay mbubbi jigéen muy tasaabu mutanakkiran wal mutasabihat bir rijaali min an-nisaa wal mutasabihina bin nisaa min ar-rijaal xam nga loolu kuy góor sol mbubbi jigéen wala ngay jigéen sol mbubbu góor maskawu ngay góor poudre def lu nekk loo xamante ne lii xam nga li islam daf koy bañ ngay mel ni góor jigéen lu mel ni góor jigéen bu dee ci jigéen ñi ñu ngay góor góorlu bu dee ci góor ñi ñu ngay jigéen lu loolu nag mooy góor jigéen mooy jigéen góor loolu yàlla daf ko tere dafa xaraam yàlla dafa tere sàcc boo duggee ci biir boo fekkee ne yaa ngi dugg ci biir kër ngay yëglu nit ñi ne la bismillah nga ñëw nga def taaji ba nekk maa ngi daan defee ñu jox la lan la jox nga jël yóbbu ko lu dagan la amul benn problème mais nag ñëw fekk ci kër gi ay cin mbaa nga fekk fa ay jaasi wala nga fekk fa ay peel wala nga fekk fa yoo xam ne ay liggéeyukaay nga jël lépp yóbbu loolu moom wax dëgg yàlla moom ak tooñ la te it nag az-zulmu zulamaatun yawmal qiyaama bu fekkee yonent bi ne na ngeen moytu tooñ ndax tooñ ay lëndëm la ay tooñ yu bare lay doon yawmal qiyaamati te tooñ nag bu ko yàlla isaabi day métti lool su ko defee nag nga xam ne li ñu bëgg ci gone goo xam ne jullit la am doole mën a liggéey mën a def lépp kooku liñ bëgg ci moom mooy mu góorgóorlu ba nga xam ne dana mën a jëriñ am réewam ci dooleem jooju mu mën cee jàng mën cee yaru mën cee dimbale ay mbokkam yi nga xam ne moo leen ëpp doole wala ñi ciy liggéeyu islam mu dimbale leen ci doole jooju yàlla ci boppam fay ko lu baree bari moo gën muy dugg ci kër yi di def lu bon di sàcc di siif di def lépp te alqasbu aqsu maalin qahran moom la borom xam-xam yi wax boo déggee fëkk rek mooy jël alali jàmbur ci noteel boo ñëwee rek forcé ko jël ko yóbbu loolu mooy fëkk ak siif ak sàcc ak lépp dafa xaram tey jii ci guddi gii ni ko nit ñi daan màggale nag mooy di ko def ci ay sikar lu mel ni suratul ixlaas xam nga suratul ixlaas moom képp ku ko def ci guddi gi nga jàng ko junni yoon ci guddi gi yoon bi ci yàlla diggee lu baree bari la lu rëy la naka suba itam muy fukkeelu fan boobu ku ko oor tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee ne yaakaar naa ne dana kafaara mbooleem at mi passé yépp lépp loo amoon ci bakkaar yàlla dina ko kafaara ahtasibu an yukaffira allahu an yukaffira lahu dégg nga sanatan bi maanaam suñu borom daf koy faral bakkaar boo xam ne bakkaaru at la te nag xam ngeen ne bakkaaru at bari na am na benn jigéen sax boo xam ne mos naa dégg ñu waxtaan ci loolu ci benn xadis ñu ne ku oor benn fan ci ashura
asura boobu nga or ko lépp muy benn fan boobu suñ borom dana la kafaaraal bakkaar at. ndaw sa dégg loolu ci hadiis ba daal di or ba digg bëccëg mu daal di dog xam nga xaaj la xam nga bëccëg bi xaaj la mu daal di dog moom dogee nag mu ne ndax yàlla parce que dégg naa ci yonent bi ñu ne ku or bés bi am nga tuyaaboy at ñu kafaaral la bakkaaru at yëkkati la daraje at kon nag bu fekkee ne or naa ba digg bëccëg nag su ma dogee yaakaar naa ne juróom-benni weer yu ma yàlla faral sama bakkaar juróom-benni weer yu yàlla yëkkati sama daraja juróom-benni weer yoo xam ne yàlla defal na ma tuyaabo bindal na ma tuyaabo yi juróom-benni weer wax dëgg yàlla loolu doy na sëkk waaye dafa xamutoon ne soomu dégg nga ilal maxrib bi la maanaam la bëgg a wax dégg nga